véritable amour bi ñuy wax fan la nekk. véritable amour nekkul ci xol ci ruux la nekk. je donne un exemple. un malade benn patient mu feebar dem hôpital am problème cardiaque. On lui opère le cœur hein. Parfois même on remplace le cœur. N'est-ce pas? Effectivement. La médecine léegi remplace le cœur peut remplacer le cœur bu plastique wala bu animal. am na. ok après réanimation bu yeewoo kan lay njëkk a laajte wala ñan lay njëkk a laajte le malade là opéré du cœur dugg réanimation ñu changé xol bi opéré xol bi changé xol bi fi nekkoon defaat ci beneen xol. bu yeewoo kan lay njëkk a laajte pourtant mi ngi woon inconscient comment subir opération cardiaque mais bu yeewoo ba conscient xel mi ci kan lay dem ci ñan c'est plus proche jabaram ak doomam kon est-ce que xol bi bëgg. xol bi. pourtant du xol bi nekkatu fa. waaw xol bi newatu fa. te moom xol bi newatu fa. te pourtant mi ngi continuer di leen bëgg ba tey di am estime ci ñoom. di am estime. est-ce que da ngay utiliser moo mbëggeel maanaam bëgg. bëgg dëgg. waaw non bëgg dëgg bi la xam nga ñu ngi ci bëgg am na. mais bëgg dëgg comme ci nekk bëgg dëgg boobu noonu. boobu ruux moo koy def. c'est l'âme qui fait ça. c'est l'âme qui fait ça. foofu monde intangible la. est-ce que loolu existe na ci diggante jabar. parfois waaw. doom xam nga parfois nga dal ci. parfois nga am ko. parfois nga tase ak nit. gis ko pour toute une première. nga am ci moom yëg-yëg bu nga xamante ni tu as la sensation que cette personne là c'est du déjà vécu c'est du déjà vu xam nga toutes les âmes étaient une avant d'être divisées en deux. Adam ak Awa pour être divisé en 40 après ainsi de suite ramification yooyu lu tax ñuy wax âme sœur mooy sœuru âme bi sa âme yow bi nga yore sœuram mooy bi mu éclaté wu en deux ci kii la nekk léegi loolu la ñuy wax vrai amour moom la ñuy wër mooy ramification bi éclatement wu âme bi. ok moitié bi ne ci yow ci kee la nekk. moo tax ñaan kii sama xarit la xarit dëgg mooy boo jëlee guro nga xar ko ci digg bi di nga gis fu trait bi jaar boo ko xaree su ma lay ñaanee benn bi dama la fallu may ma benn xarit bi mooy may ma benn moitié bi. parce que benn la woon avant muy nekk ñaar ngàddu guro benn la woon avant muy nekk ñaar chance la parfois nga tombé ci ñooñu nga dox ba taseeg kooku comme jabar comme copine mooy wane yéen ñaar nga am benn fusion bu nga xamante ni parfois bu dañuy ànd sëy am ay doom yi sax da nga naan kii yaa ji la nuru wala papa ji doo xam fan lay nekk bu feebaree mu mel ni keneen ki day feebar. bu décédé quelque temps après gis keneen ki décédé génn. mais yooyu c'est des rares c'est des cas. exceptionnel quoi cas yi nga xamante ni ça existe mais du lu nga xamante ni da nga ciy dal chaque jour. mais yeneen amour yi nga xamante ni moom la ñuy nekk di faral di wax yépp te mooy amour boobu laay wax naan ça n'existe pas bi ma naan l'amour n'existe pas mooy comme sànq bi ma la àttee ci destin ak destinée mën nga wax ci benn partie nit ñi attaqué la alors que ñoom fi ñu la attaqué dafa am fu ñu la déggiwul la ci côté bi. mais quand je disais que l'amour n'existe pas waxewuma bii waxuma interconnexion ak connectivité des âmes boobu noonu. mais maa ngi wax ci sensuel bi ak sens charnel beeg sens bi. gis nit ki bay. gis ko. boobu da nga ko adoré dafa adoré sax bari na mais dafa am lu la poussé si moom foofu je préfère remplacer amour par intérêt. parce que intérêt boobu noonu moo la dugal ci nit ki parce que am na loo gis ci moom loo bëgg. waaw nga bëgg ko. moom mu yor ko te yoroo ko moom mu complété la ko. donc ànd boobu noonu dafa am looy xaar ci moom. moom aussi bu nee la waaw dafa am lu muy xaar ci yow. yow mi amoon akub jaaxle ngir di wër fajub olof gu wér penga ci lépp dëppook diine mani la jaaxle jeex na Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba góor dëgg. faj aajo doonub yitteem muy wut muslaaya kaaraange ba ci bayre Serigne Abdou Samb soldaaru borom Touba tënkal ko ci ab jaaro dëgg góor dëgg yow mi lijjanti ab papier te lépp dëppoog mu baax soxla si ab ñaan la te mu gaaw lool ngir nga mën cee jot Serigne Abdou Samb soldaaru borom Touba ngi nii borom solution muslaaya bayre ba ci kaaraange doon mën-mënam yow mi bëgg a dégganteeg Serigne Abdou Samb borom solution soldaaru borom Touba woo ko ci 76 296 09 92 mbaa nga woo ko ci 70 575 99 47 Serigne Abdou Samb soldaaru borom Touba dëgg góor dëgg borom solution.
Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.